أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى جميع النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu ci fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen yéene jàmm te di leen ko ñaanal tey ànd ak yéen di sant suñu borom ci li mu ñu baaxee ñu fekke ren ci atum 2021 bi ba mën a teewaat fii ci coobareem. kon bis bi li ci war a jiitu mooy sant borom bi subhanahu wa taala tey ndokkeel jullit yépp bis bi nag li ko tax a jóg mooy fàttaliku ku ñu dul fàtte nun ñi mu jaboote woon muy kenn ci njabootu xaadimi rasul di as-sayyida Aysatu Mbàkke bintil xadim mu gane woon àdduna ci bis bii moo waral suñu daje bi di ko ci ñaanal moom mboolem njabootu sëriñ bi bu bis bi dëgmalee nag képp ku jiite jataayub sëriñ bi danañu dem fi yow yeesali ndigal li ba ci kii fi nekk di as Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke ñu koy ñaanal yàlla mu yàgg a tooge jataayub sëriñ bi ñuy ñaanal nag mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi ak képp ku leen def royukaay yàlla na suñu borom rafetal seeni jëf te sëriñ bi gërëm seenu melo ndax kenn ku ne fañu lay askanale ci ab juddu la koy wéral saw melo moo koy wane kon jikko yi bu neexul a donn itam roy ko war na ngir noppale ko ñiy toppee te roy seeni jikko war leen bis bi nag bu waxtu wii masaana jot daanañu amal jataay bii di fi waxtaane suñu wàllu diine ak suñu wàllu àdduna waaye fi ñu daa tàmbalee kàddu yi lañu koy tàmbalee te mooy jiital ki war a jiitu muy borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne huwa allazi bi yadihi malakutu samawati wal ard te mooy ki yeyoo ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak kenn te ñu xam ne xaqullaahi ala al ibada ay yahbuduhu wala yusriku bihi shay'an ndax inna sirka la zulmun azim kon war na ci bépp jullit mu bàyyi xelam ci li tax suñu borom bind ko ak li mu fiy dund ci àdduna ci coobare boromam ak dundam jeexee fa muy jëm lu mu fay fekk ku xamul lu la fi andi nag ba ñu xamal la ko sa itte war caa feeñ te ku xamul kañ ngay génn àdduna ak lu lay xaar ëllëg ginnaaw boo wujjee sa borom kon waruloo fooyee jaamu sa borom te jaamu yàlla gu àndul ak wéetal ko neenal say waxtu la fa kullu ibadatin la tawxida fiha laysat bi ibada te ki xam sa lépp xam fa mu lay jaarale te mënoo koo réer kooko mooy borom bi subhanahu wa taala ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa ma tuxfi sudur te kenn mënu koo nëbb sa menn mbir ndax ya'lamu ma fi samawati wal ard wa yaxlamu ma tusirruuna wa ma tu'linuun wallaahu alimun bi saati sudur moo tax jaam bu nekk li la war mooy farlu ci sa jaamu yàlla te di ko sellal ca nañu ko diglee te jiital ci xam nañu koy joxe kon sàkku xam-xam moo war a jiitu wal ilmu yuqarribu ila allah wa yahdi daiman ila al iman ku xam nag jëfe moo la war waaye ku féttéerlu dal di gëlëm te ku àndul ak sam xel doo mën a sellal sa diine te bépp jullit war naa moytu lépp luy sabab mbugalum ëllëg di wàcc ci kawam ndax inna azaba dunya ahwanu min azabil axira kama qaala taala wala azabul axirati asaddu wa abqa moo tax foofu aw yiw moo fa gën ab safaan te kenn ku ne sa jëf nga fay mën a jariñoo te inna allaha la yudihu ajra man ahsana amalan man amila saalihan min sakarin aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najsiyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun àdduna nag
fii la ñuy waajale ëllëg kon yóbbal bu lay yóbbe fitna ëllëg mëtu fee fàggu coono bu la dul jural noflaayu ëllëg jëru fee sonn moo tax li jara sonne mooy li tax nga mën a sàmm sa ngor ak sa diine te mooy liggéey ak a fàggu lu lew dana tax sam xel dal nga mën a sellal sa jaamu yàlla te kenn ku ne ci nun li tax boroomam bind ko war na cee farlu tey sori lépp luy niru ak bokkaale ndax àdduna lii ab cëram ku ko weesale mu sànk la te lenn àdduna lu war a jar ab jullit di fàtte bis ba muy dajeeg boroomam te xamul ba xam lu boroomam nar a àtte ci moom moo tax ki gëm yàlla dëgg mooy bàyyi xel li ko bàyyi fii ci àdduna te faw muy xalaat bu génnee àdduna lu muy taseel kon nañu xam ne ilayhi marji'ukum jami'an wa'dallaahi haqqan innahu yabda'u al-xalqa summa yu'iiduhu liyajziya alladina amanu wa amilu salihati bil qist walladina kafaru lahum sarabun min amimin wa azabun alimun bima kaanu yakfurun àdduna nag ku fi ñëw ku ne war ngaa xam ne àllaaxira ngay mujje te suñu borom mooy huwa alxaq wa annahu yuxyi almawta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna allaha yabxasu man fi lxubur te mboolem li suñu borom bind ak seeni melo te bu leen di càmbar du leen jaawale te ku jëfoon loo fàtte du tax mu réer muy lu rafet wala safaan bu boobaa nag ku saw yiw bari mën naa far sab safaan moo tax jullit lii tax ak njullitam di wér waru cee tayel wa aqimi salaata tarafay nahaari wa sulafan min al-layl inna al-hasanaati yuzhibna sayyi'aat saalika sikra li saakirin àdduna nag ku fi waaje te sab yóbbal doyul boo wujjee sa boroom saw lay du sori te képp ku mu bind andi la fii ci àdduna war ngaa xam ne sa waxtu génn àdduna bu jotee laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun mu des nag fa nga jëm te sa jëf rekk war la faa gàttandu al yawma tujzaa kullu nafsin bi ma kasabat laa zulma al yawma inna allaha sari'ul hisaab bu boobaa nag man xamila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid kon jullit bi bokk na ci liy rafetal njortam ëllëg mooy jéem a sellal jaamu yàllaam inna allaha la yaslimu misqaala sarratin wa in taku xasanatun yudaa'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran aziman moo tax amul lenn ci àdduna lu ab jullit war a weccee ngërëmul boroomam te li ñu borom bi dig bu ëllëgee moo gën a wér àdduna mi nga xam ne ab waraakon la ndax yaa ayuhan naas inna wa'dallaahi haqqun falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billaahi alxaruur te àdduna nag képp ku ko jënde àllaaxira xamal ne seytaane jekku na la moo tax mu ne inna seytaana lakum aduwun fattaxisuhu aduwan innama yad'u hisbahu li yakunu min ashaabi sair ab jullit nag bu ragalee yàlla tey jiital yéeneem ju rafet te dëggal ay jëfam war naa nangu dogal boroomam te war na ci bépp jullit mu xam ne royuwaayam mooy muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi moom mi yàlla wax ne wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi basiran wa nasiran walakina aksara naasi laa ya'lamuun kon lépp lu mu ñu andil topp ko moo ñu war ndax moo ñuy wommat ci lu ñuy jariñ ci suñu diine moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne wa man yutihi llaha wa rasulahu wa yaxsa llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun li tax ñu war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te def ko muy suñu royuwaay moom la yàlla wax ne xul yaa ayuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamihan allazi lahu mulku samawati wal ard laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi nabiyi lummiyi allazi yuminu billah wa kalimatihi wattabihuhu lahallakum tahtadun képp ku nangoo wuy si woote bii suñu borom moo lay teg ci yoonu njub te doo gëlëm bay soxla ku la gindi taluwaay di jëf mu bañ a jaawale cërub boroomam ak mbindeef te jiital sa lépp ci ak ragal yàlla ndax innal muttaqiina fi jannatin wa uyunin udxuluha bi salaamin aminin innal muttaqiina fi jannatin wa nahim faakihiina bima aataahum rabbuhum wa waqaahum rabbuhum asaabal jahim kon ak ragal yàlla moo lay jural noflaayu ëllëg yowmal xiyaamati suñu borom nag moom dong mooy yelloo ñu ragal ko yaakaar ko doyloo ko wéetal ko bu boobaa faw nga bàyyi xel ci ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyaxmal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada
bu loolu jàllee nag ma tënk ay kàddu yu néew jagleel ko suñu réew mi di Sénégal ak li ñuy dund ci biiram. réew mi nag suñu borom wàccoo na ak waa réew mi ndax mboolem li fi cosaanoo ci ay doomu aadama li ñuy bari bari bokkuñu aw melo bokkuñu ay jikko bokkuñu ay soxla te terewul suñu borom wàcce fi am koom ci géej gi ak ci jéeri ji waaye li ëpp ci ñiy jariñoo koomu réew mi du doon waa réew mi te bari nañu fi dund ab coono fii ci Sénégal bu mbir yi jaaroon yoon coono ba wàññi ko li ko teree jaar yoon nag mooy lenn lu ne ña ko jiite ñoo koy jariñoo moo tax bari na ku yàlla xañ la mu yoroon ndax daf koo séddaleloo mu far féetewoo ko kon li ñépp bokk daa mat a xàmmee ak lu kenn moom xale yi nekk ci réew mi nag bari nañu ci am jom lool te nangoo liggéey waaye am réew bu fekkee denc moo leen gënal dimbali ku lot te dajalekatub alal foo ko fekk yërmandeem dafay wàññiku waaye ndaw lu xeebul métier mat naa jàppale te ñu jiite réew mi ci wàllu politique nañu fexe ba lii xew ci réew mi wàññi ko te mooy ñi nangoo liggéey yoruñu lu ñu liggéeyee ba noppi kenn mayu leen jàmm lu ci waay dajale sàmba boo yi nangu ko te du mujj fenn te boo jéemee aar sa bopp sa bakkan xaj na ca te mbooleem ñi fiy fooyee alal ju ñu liggéeyul ñoo fi ëpp coow dàq fee tooñ te dara du leen ca fekk moo tax mii réew ku fi doon jàmbaar te wóoluwoo yàlla boo moytuwul ñu soppi la yaafus ngir doxinu réew mi am réew li koy tax a jëm kanam bokk na ci jàngal ndaw ñi te yar leen bala leen warteefu àdduna war ñu toll ci war a liggéey ñu taxawu leen jàppale leen ñu am lu ñu jàpp ñu aaral leen seeni alal te ñuy àtte ci wàllu yoon ñuy bañ a gaawtu ndax kuy jeex dëgg te xamagoo fu mu féete waruloo gaawtu te fekk ku tooñ mu leer naññ nga jox ko dëgg ak ku am dëgg nga xañ ko ko lu ci ne responsabilité la ëllëg yowmal xiyaamati te fii ci àdduna doomu aadama mën na fee fal moroomam waaye pal ga du wéy ndax bari na ku jël retraite fàttaliku fitna ju mu mas a teg nit ngir ab garaatam bu boobaa mën na koo rëcc te fekk wees na ku yàlla fal rek moo dul folliku ñi nga xam ne itam seenum njàng weesuwul ku leen fay xaalis boo nekkul ci dëgg ñu lijjanti la ak dëgg boo nekkee ci ak dëgg te amuloo xaalis mën nañ la koo xañ képp ku métier woo loolu te tënkuwoo ci luwaayu réew mi àq ju rëy mën naa dox sa diggante ak sa moroomum jaam moo tax jullit dafa war di taxaw ci ak dëgg te jëfam yépp ak lu muy seede mu jiital ci ak maandute ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxe ne yaa ayyuha alladina amanu kunu xawaamina bil qist suhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin in yakun xaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u lhawa an tahdilu wa in talu aw tu'ridu fa inna allaha kaana bima tahmaluuna xabira réew mi di Sénégal nag ñi fi cosaanoo ñépp a ko bokk muy góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi kon mu waroon a doon lu kenn ku nekk di xam ay wareefam door a mën a laaj ab cëram te sart yi tënk am réew war a ànd ak ay loi te ay nit di ko xalaat di ko bind bépp réew nag bu moom boppam waratu la sukkandiku ci xalaati ña ko nootoon la war nag mooy am réew bu ñuy tënk ay sartam ak i luwaam war koo méngale ak cosaanul waa réew ma te fii ci Sénégal sart yi tënk réew mi ak luwaa yi bari nañu ko umpule te ña wax ne jàng nañu ko fu ñu toll ci werante la ñuy dëkk ku ci wax sa morom weddi ko moo tax léeg-léeg population bi xaw a jaaxle ndax am réew bu fekkee am nañu ca jàng droit te léeg-léeg ñuy werante ak professeurs yi leen ko jàngaloon kon ana lan moo xew am réew bu fekkee ñu jàng wàllu wér-gi-yaram ay machine ñoo leen di xamal jàngoro ñu door koo xam te am malade bu yoree benn jàngoro jaar ci ñaari médecin te seeni ordonnance di woroo ana lan moo xew boo demee ci wàllum njàng mi nga gis ku yor diplôme yu kawe te am niveau suufe lool kon ana lan moo xew bu fekkee marché bu ñuy joxe la duñu seet entreprise ba ko yelloo waaye kañu miin lañu koy jox kon ana lan moo waral loolu moo tax réew mi li fi gën a jafe mooy nit ki xolam mucc ci ay feebar yi faral a gaar nit ci xolam muy loo xam ne gàllankoor na lu bari ci société bi
te lépp soqi ko ci ñàkk gëm yàlla ak nangub dogalam ndax lépp lu suñu borom namm ci ab jaamam ku sa xol amul jàngoro doo ca jéem dara moo tax ku bëgg sa teraanga di yokk ña la yéeneb safaan foo leen fekk teral leen te xam ne fa ñu toll duñu ko gaaw a weesu fileeg fajuwuñu ba wér ci jàngoroy xol ji leen dal ba ñuy weddi jëfi suñu borom suñu réew mi nag ku fi yeewu ba noppi tàyyal ab yaafus ngay doon te ab lijjanti moo lay gënal ab liggéey lu lëj te sakkan moo lay gënal lu leer te néew ñooñu nag foo leen fekk dañuy gaaw a yéem mbiri jàmbur bu yàggee ñu xemmeem ko kañaan dal cay topp moo tax ku yàlla musal ci xol bu lëndëm bul jaxasoo ak borom xel mu nëx ndax loo bëgg a jëf ci lu baax moo lay wàññil sab yool te jamono jiinu toll mbokk mu la bokkoo te yéene la jàmm yombatul wala réewuy matal kóllëre yombatul te li ëpp ci nit ñi lépp lu ñu la xamal ci lu baax nëbb ko te bu ñu la xamalul ab safaan sosal la ko moo tax ak bokk ak kóllëre yéenente jàmm moo koy suuxat te koo yéene jàmm mu yéene la safaan raw nga ko te dootu la dab réew mi di Sénégal nag jàngoro yi fi nekk ci wàllu jikko yi dafay bari te ñi ci mucc bariwul te mooy ñi am alal te doyluwuñu ak ñi néewle te nanguwuñoo muñ ak ñi bëgg am lu ne te nanguwuñoo liggéey ak ñi xamul lu bari te duñu umpule dara ak ñiy nax nit ñi ci seeni jëmm ngir di wane aw melo ca kaw wu bokkul ak la ca biir ak ñiy wër kër gi te fu ñu dugg nettali fa lu ñu fekkewul woon bokk na ci nag li mën a tas am réew ndaw lu jàng ba sori lool te liggéeyul